asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen màggal di tuub tey jéggalu baax waaw bu ngeen gisee jotaay bi ngeen xam ni lii nga xamante ni moom moo xew muy kër sëñ Touba gu bees goo xamante ni jënd nañ ko fii ci Touba Argentine kër gi nag mu ngi nekkee fi nga xamante ni moom mooy 15 de noviembre 1232 fii ci constitution capitale fédérale bi kon ñu xam ni looloo waral jotaay bi tey nag ñu ñëwoon doon def ay ñaan ci bërëb bi bu ngeen gisee toogaay bi nag ñu ngi toog ak ki nga xamante ni sëñ Modou Mbacké moom sëñ Ablaye moom sëñ Baara ak sëñ Gunda Fall mi nga xamante ni di setu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ak ñun ci réew mi ak jëwriñ sëñ Talla Sall mi nga xamante ni moom moo jiite fédération bi sëñ maam Thierno Amar mi nga xam moo yor wàllu organisation bi ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bërëb bi kon nag xam naa ni dañuy jox ku ci mel ni sëñ Modou Mbacké mu waxtaan ak mbokk taalibe yi ci gis-gis bi nga xamante ni am na ko ci kër sëñ Touba gu bees gi nga xamante ni xëy na moom lañ jënd fii ci biir capitale bu Argentine kon nag bismillah sëñ Modou. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñi ngi nuyu mbokki taalibe yi ñëpp góor ak jigéen di nuyu ñi fi teew ñëpp ak ñu ni seetaan ñëpp di leen balaq bu baax te di leen balwaq di ñaan suñu kàddu fekk ci ñëpp jàmm tey nag ñu nekk fii ci Touba Argentine ñi doon daloo ci kër Serigne Touba gi nu jënd fii muy jëf ju rëy te it di jëf ju màgg te it di doon lu taalibe bi yëpp yàggoon a bëgg ba yàlla di ko dogal muy lu sedd xol muy loo xamante ni ñëpp ko bokk lislaam daal moo ko moom kër Serigne Touba kër lislaam la amul xaaj amul seen amul kii bokk fii ki bo ñëpp ko bokk kër sëñ Touba la kër sëñ Touba nag kër lislaam la jàkka la jumaa la waaw su ko defee nag li doon mébét bi mooy wut kër sëñ Touba gi waaye mel na ni pàkk lañ amagun ginnaaw pàkk lañ amagun nag faaw amaat na ay liggéey daanaka dañuy doog a door ni ma ko gisee nii daal mooy dañuy doog a door waaw dañuy doog a door ginnaaw dañuy doog a door nag lu ci waay defoon wala lu waay bëgg a def bay boo nga jaajuwaat te yokkaat sa doole ba kër gi ni nga xamante ni noonu ngeen ko bëgg a eggalee ñu àggalee ko ci noonu waaw bam kawe lool sax bam kawe lool taaru lool te it loolu mooy seen yéene te it loolu mooy seen bëgg-bëgg waaye nag tàmbali rek la ñuy def sëriñ moom lépp luñ tàmbali ngir yàlla ko yonentam dana ko yeggale waaw kon nañu jaajuwaat rek bañ am nañ kër Sëriñ Tuubaa ga jënd nañ ko ca rek liggéey baa ngi doog a door ci yu baree bari nag xam naa ni temps bi dafa xat moo tax duñ mën a yaatal lu bëree bëri waaye ñi ngi sant mbokki taalibe yëpp di sant mbokki jullit yëpp di sant mbooleem képp koo xaye dërëmam nekk na ci rek commencé ko ca ñu njëkkoon ba ñii ko yàlla dogale ci seeni loxo ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy sëñ Gunda Fall di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall incha allah rabbi bu ko defee mu mën a moom tamit jàllale ay kàddu bismillah Fall Ndiaga. bismillah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyoo bu baax di siyaar di jiital ci nuyoo bi siyaar bi sunu sang bi ñu toogal sëñ Modou Mbacké ñoo ngi ko siyaar baax di ko jox wàcc waayam di nuyu jëwriñ Taala ak mbooleem ñu ci topp ñëpp di santaat bu baax nag waaw xanaa kàddu sax du gudd waaye dañuy santaat rek ñun sax ban fekkee jataay bi muy kër sëñ Touba gi di ñaan képp koo xamal ni defal nga ci ab dërëm rek yàlla na la ko suñu borom fulal defal la ko ay milliards li sëriñ bi wax nag moo ci nekk dañuy jàpp ne ab pàkk leen jënd rek dañuy doog a commencé bu ko defee kenn ku ci nekk rek nga gën koo yaatal ci mboolem mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi ndax ñun lii rek mooy suñu ndam depuis ay at ñoo ngi koy jéem li may wax jëwriñ Taala ma ne ko yow moom da ngaa war a wax alhamdulilah ndax ba kër gi bañ ko dalee sax yàgg na di ko waaj yàlla suñu borom nag dogal mu sottee ci say loxo kon loolu tawfeex la
di ñaanal mboolem julli li mboolem taalibe yi képp koo xamante daal dafa nga ci sa yéene yàlla na ko Serigne Touba fulal dafa la ko xéwal yu gën a yaatoo waaye nag ñu gën a jaajuwaat rek xam ne daal ni ko sëñ bi waxee yore ni ko sëñ bi waxee pàkk leen jënd dañ ko war a defar ndax ko sëñ Touba dafa war a moxtaare ko yàlla nañu sëriñ bi taxawu dimbale ñu ba mboolem yéene juñ ci am sëriñ bi mottali ñu ko doole Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mourideen naa dañuy jox jëwrinu liggéey bi muy jëwrinu fédération bi sëñ Mortalla Sall bismillah. aouzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin suma salaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin lil makin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñuy sant yàlla bu baax julli sunu sang sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal alxalifa sëriñ Mahamadou Muntaqa suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim naan lépp suñ borom may ko wér kàttan ba mu àggale ko ak mboolem jullit yëpp ak taalibe yëpp ginnaaw loolu nag ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teew fii ci jataay bi di ci jiital sëñ Muudu mii ci suñu wet nga xam ni moo fi teewal ahlu Mbàkke gépp moo fi teewal si Muntaxa wax dëgg yàlla ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ci teewaayam di rafetlu aw doxalinam bu baax ndax keroog bañ koo wax ko de dañuy lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi ndax loolu moom maanaam day liggéey bu kawe kawe boo xam duñ ko yemaleeg dara te ba mu fi nekkee léegi wax dëgg yàlla lépp luñ fi mas a woote ci liggéey Sëñ Tuubaa bi teew na ci kon ni mu ànd ak ñun rafet na sëñ bi ñoo ngi lay ñaanal bu baax suñ borom guddal fan wi yokk wér gi mottali yéen a jëpp ginnaaw loolu ñuy nuyu suñu kilifa gi ci suñu wet tamit suñu ngunda ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey bi yëpp rek ndax comme dafa gàtt dañ koy tënk rek di tey nag wax dëgg yàlla di bis boo xam ni day bis bu kawe di bis boo xam ne bisu mbégte la ndax ku ne xam na ni kër Sëñ Tuubaa yàgg nañ ko bëgg ci réew mi waaye yàlla moo ngi koy soog a dogal suñ boroom nag moo yor mbir yi te moo koy dogal ci nu mu ko neexee ndax lépp loo xam ni suñ boroom sàkk na ko rek wutal na ko ab xëy na nag day soog a jot waaye mboolem jullit yi fi jaaroon ak ñi fi nekk ñëpp rek yàgg nañoo bëgg kër Sëñ Tuubaa te ñëpp it joxe nañ ci seen ñaq joxe ci seen doole joxe ci seen alal kon dañuy jaajëfal waar réew mi yëpp di jaajëfal ñi fi nekkoon ak ñi fi jóge ñi fi faatoo ñëpp ndax ñëpp yàgg am yéene ci alhamdulilah nag bi mu sotti suñu loxo ñun ñuy teew fekke ko ñun ñëpp muy bis boo xam ne tey jii day wone suñu mbégte ñun ñëpp ci nii maanaam mboolem li mbooloo mi doon bëgg di ko dajale ci xaalis ak ci alal nga xam ne lu ne laaj nañ ko nit ñi kon tey lii day firndeel rek ni lépp lu leen doon laaj mu jëm ci kër Sëñ Tuubaa maanaam defal nañ leen ko fii muy mboolem dërëm bu fi waaye mas a joxe ak noo ko joxe ak foo mën a ne ci bitim réew na nga xam ni bis ni ki tey lépp lu fi nit tey jii tey ñoo ngi bilan zéro lépp luñ mas a dajale def nañ ko fii ci kër Sëñ Tuubaa gi kon ñoo ngi ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp suñu borom defal leen tawféex defal leen sutura ci suba ba léegi ñoo ngi fii wax di yàlla di taxaw bis bi di ci def lépp loo xam dafa jëm ci sanc muy jàng alxuraan ak xasida def fi ay baxeatu saaleer ak ya ci aju yëpp di waxtaane Sëñ Tuubaa kon nag wax di yàlla lii bis la boo xam daal suñu mbégte la kontaan nañ bu baax ñoo ngi jaajëfal mbokk yëpp di ñaan rek suñu borom defal ñu tawféex ju ànd ak taysiir mottali yéene yëpp ba maanaam niñ ko bëggee ñu mën ko amee noonu comme ni ko sëriñ bi waxee léegi nag noonu rek lay demee ndax liggéey bi dañuy jàpp ni day soog a commencé ginnaaw bi ñu amee kër gi ba tey caabi yi maanaam nañ jàpp ni fi mu toll nii kon liggéey bi ndekete yoo day soog a commencé nañ jàpp ni dañoo war a commencé fii nag incha allahu taala jëm kaw commencé fii jëm kaw mooy lépp loo xam ni woote nañ ko fi wala soññee nañ ko fi ngeen fas yéene comme na ngeen ko daan defee ban fi nekkee ba léegi maam ngeen fas yéene tegaat foofu seen tànk rek dox jëm ca kaw ndax lépp luñ fi mas a woote wuy si ngeen kon nag ñu continuer xamale ni kon mboolem liñ fi woote woon lépp bis ni ki tey dañoo war a commencé wat zéro maanaam dox jëm ca kanam ndax lii kat li kër gi liggéey bu rëy la dañ ko bëgg fas yéene defal palais Sëñ Tuubaa palais lañ ko fas yéene defal Sëñ Tuubaa ba méngoog maanaam kër Sëñ Tuubaa yi am ci àdduna bi yëpp kon loolu lañ fas yéene di ci woo jullit yëpp di ci woo taalibe bi yëpp di leen jaajëfal bu baax di ko tënk foofu di jox rek mbokk yi ñu continuer kàddu yi ndax dañoo bëgg incha allahu taala rek kenn ku ne barkeelu ci ñu gàttal kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu jox ki nga xamante ni mooy jëwriñ sëñ Maam Thierno Amar moom mi nga xam ne moo yor wàllu organisation bi incha allahu rabbi moom itam mu sànni ci ay kàddu bisimilah sëñ Maam Thierno. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar xam naa di gàttal kàddu yi rek bu nu siyaaree sëñ Mourou Mbacke di ko jox wàccuwaayam di ñaa siyaar sëñ Ngunda di siyaar sëñ Mortalla mi jëwriñ ak ñi topp ci muy ak mboolem mbokki taalibe yi fi teew yëpp sëñ Moustapha yéen ñëpp bàyyiwun kenn
di jaajëfal ñi doon jàng alxuraan sëñ Ibra ñu yor culture bi ak jàngkati xasida yi njàng mi sell na loolu macha allah. man nag fi may doxale samay kàddu muy ak sant rek waxuma la sax lu jëm ci la waaye communauté fu nekk rek lii fulla ak jom war nañoo fexe ba am foo xam ne ñoo ko moomal seen bopp. kon nag loolu sant la ku ne xam ne ne kër sëñ Touba moom kër lislaam la kon ñëpp a ko bokk waa dëkk bi yëpp ñi fi nekk ñëpp ñu ñaan rek suñu borom defal ñu sutura ba lépp lu fu ñu ci bëgg a yegg rek lu dëppoog lislaam dëppoog njàngalem sëriñ bi ñu doxe ci noonu. bu paasee li ma ciy wax rek mooy li ma waroon wax yëpp wax nañ ko muy assemblée générale bi nga xam ne jàpp nañ ko nga xam ne buñ ca eggee buñ ca jógee fa la ñu fas yéene songu kër gi muy le 19 mars incha allah ñu war koo defee fii ci seetab bi bu 10 heures jotee ñu bàyyi ci xel mbokku taalibe bu ne ci dëkk bi nag ñu ngi la sax 50 000 pesos yaa xam nag noo ko bëgg a joxee ndax waa trésorier ñi ngi fi chaque daayira ku mu neex wala boo xoolee jour bu la neex boo leen joxee dana la ko dencal ba keroog muy mat 50 000 fii ba le 19 mars di ñaan nag mbokk taalibe yi ñu jéem a koo jaayante kenn ku nekk ñi nga xam ñoo jëwriñ ñi nag ñu ngi leen sa 100 000 jëm kaw mbir mi nag dafa commencé 50 000 mais ba $1000 ba fu waay man buñ bëgg nañ buñ jógee ci le 19 mars buñ le 20 mars ñu songu kër gi fas yéene ko defar ba méngoo kër islam ban man fee lépp luñ bëgg ñu def ko fi kon nag ni ko sëñ tax di jaajëfal nag ndax ñun dañ fee ñëw fekk ay nit yor liggéey bi ñu commencé ñoom Baye Ndiaye sëñ Yankoba ba ci kaw ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ndax ku dut ndax ñun buñ ñëwoon fekk leen ñu doxee ne noonu mën nanoo bañ a tegu ci yoon yi kon di leen sant ñoom ñëpp ñi fi jiitu xam ne ñoom ñëpp seen jëfe ngi ci ñu fas yéene dox le 19 mars incha allah bu ko defee ñu dajale addee ji bu ko defee daw jublu ci kër defar ko lii leer laa nag kër sëñ Touba amoon na fi waa am na fi ba léegi ñu ngi ko jënd waaye xëy na mbokk taal bi yëpp danoo dëppoo na fële dafa xaw a sori te mbooloo mi fii la nekk kon bii mooy ñaareelu kër sëñ Touba bii mooy deuxième kër sëñ Touba waaye gii nag daa gën a ne ci biir capital bi gën a jege ndax gële tamit mi ngi suñ tur mi ngi ci caabi ñu ngi ko miire tëj ko kon ñu xam ne amoon na fi waaye mbokk taal bi ay jàmbaar lañ jëndaat nañ geneen fas yéene ko defar ni kër sëñ Touba war a mel di leen jégalu baax nag ci kàddu yi. waaw macha allah jëwriñ sëñ maam Thierno Amar comme noonu ma ko waxee rek mu mel ni kër sëñ Touba am na fi bii mooy ñaareelu kër sëñ Touba gi nga xamante ni fàggu nañ ko fii ci Argentine xëy na bu njëkk ba daa xawoon na sori moo taxoon ndeysaan xawoon na ñàkk a jubu mbokk taalibe yi waaye bi ñu demee ba waxtaan tënk yàlla def lii sotti kon ñu xam ni kër sëñ Touba gi mooy deuxième kër sëñ Touba fii ci biir Argentine comme noonu ko jëwriñ maam Thierno waxee nag mu mel ni woote nañ assemblée générale ban bis la le 19 mars incha allahu rabbi ban waxtu 10 heures fii ci setup bi mooy fi ñuy daayira mu doon Pedro Echegoy 1265 kon ñun ñëpp nañ leen ko bàyyi xel ba bu bis ba jotee ñun ñëpp lu waay mënti di jàpp na nga ko bàyyi ñëw teew ci li nga xam mooy assemblée générale boobu assemblée générale bi nag ak jaayante la ndax jëwriñ noonu la ko tuddee ak jaayante la képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi 50 000 pesos sas nañ la ko jëm kaw jëwriñ ni nag ñoom 100 000 pesos lañ leen sas kon jëwriñ ni nañ waajal seen bopp te xam ni bis boobu daal buñ demee ba àgg ca ku ci nekk rek na sa sas mat comme ni ko jëwriñ waxee nag am na xëy na ay bërëb yoo xam ne mën nga faa tàbbi bu fekkee da ngaa yor ay mercado pago wala transfert bu mu mënti di doon boo waxtaanee ak jëwriñ ni danañ la wax fa nga xam fa nga koy jébbal bu dul loolu waxtu daayira yi heure bu daayira jotee boo ñëwee jëwriñ yaa ngi ci biir ci table ba ku ci mel ni ñoom maam Xaas Ndiaye ak ñoom sëñ Abdou Lahad nga xam ne ñoom tamit dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu sell bi nga xamante ni yor nañ ko kon képp koo xamante ni yaa ngi ñëw daayira boo amee 5000 pesos dugalal boo amee 10 000 pesos dugalal boo amee 1000 pesos dugalal ba keroog muy mat 50 000 waaye bisu le 19 daal incha allah rabbi képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi moom 50 000 pesos yi war nga koo matale incha allah rabbi xam naa kon dañuy jox ku ci mel ni jëwriñ Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moom moo yor wàllu alxuraan ji mu mel ni Moustapha itam mu ngi fi Moustapha association ñu ngi koy jaajëfal bu baax itam ci teewaayam ci bërëb bi ndax lii rek moom mooy liggéey bi ndax jullit moom bu fekkente ni kër gi nga xamante ni moom lañ jën muy kër Sëñ Tuubaa muy kërug lislaam mu ñëw teew fi kon dañ koy jaajëfal bu baax bismillah Cheikh Ibra a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barke borom Tuubaa mbokki waa jotaay bi ku ci nekk ñoo ngi lay fekk fi nga toog di la siyaare di ñaanal ñëpp jàmm ak taw te di ko sàkku ci mboolem waa jotaay bi yëpp rek ñi teew ak ñi teewut barke Sëñ Tuubaa ginnaaw bu loolu yëpp jàllee nag di jël am nuyoo bu beru akub siyaar di ko jox suñu kilifa gi toog muy Serigne Modou Mbacke ñoo ngi ko jox wàcc waayam di siyaare bu baax jëriñ Serigne Mor Talla Sall mi yite liggéey Sëñ Tuubaa bi waaye di jël beneen nuyoo di ko teg ci loxol
jëriñ Serigne Gunda mi nga xamante ne moo fi nekkal ñun waa ahlu Baye Fall gépp rek di siyaare bu baax mboolem jëriñ yëpp rek Serigne Moustapha Serigne Mame Thierno ak Serigne Bamba ak mboolem ñi fi nekk ñëpp rek ak ñi jotoon ñu bëggoon a teew te teewaguñ di siyaare ñëpp rek ginnaaw bu loolu yëpp jàllee nag di santal Serigne Touba bu wér a wér rek comme noonu ko jëriñ waxee ndax ku ne xam ne liggéey bi moom fi mu toll wax dëgg yàlla ñu ñëpp dañoo maase ànd gën a santal Serigne Touba ndax kër Serigne Touba moom ku ne xam ne moom mooy lépp ci kaw suuf waaw mépp réew moo mën a nekk te amoo fa kër Serigne Touba rek mel na yow sab liggéey des na kon nag bu Serigne Touba defalee tawfeex ba ñu jot kër Serigne Touba jot ci caabi yi loolu moom ak sant yàlla gu wér a wér nag waaw di santal Serigne Touba bu baax a baax ba mu ñu tawfeexee la ba ñu jot ci kër gi comme noonu ko Serigne Mame Thierno waxee rek ñu jaajuwaat bu baax a baax ndax liggéey Serigne Touba moom ku ne xam ne moom ba ilaa ajalin musamman dañoo war a sax ci di ko liggéeyal waaw ba ilaa ajalin musamman dañoo war a sax ci liggéeyal Serigne Touba kon nag ñu jaajuwaat bu baax rek comme jot nañ ci kër gi ñu xam ne liggéey bu ñu mës a liggéey rek nañu xam ne moom loola moom nañ ko fàtte waaw xam ne ñoo ngi waat sosaat beneen liggéey bu bees boo xamante ne ku ne xam ne moom lépp rek ci la nekk waaw mbooleem ngërëm yi ñuy sàkku yëpp rek nañu xam ne ci lii la nekk moom waaw kon nag di ci soññi sama bopp di ci soññi mboolem ñu ko bokkal ñëpp rek di santal waa kuréelu xasida gi wax dëgg yàlla am njàng mi neex na lool ak mboolem ñu jàppoon ci virus bi yëpp rek ndax ci suba lañ fi ñëwoon ba léegi nii lu mu gàtt jàng nañ fi benn kaamil ak yenn ci limi xasida yi ngir dëgërale ko maanaam léemu bis bi waaw di ñaan suñu borom rek mu barkeel ñu yëpp rek barke Serigne Touba dañ dajee ngërëmu sëriñ bi barke bi alxuraan. kon xam naa ne dañuy jox ko ci mel ni Moussa Ba mu am ay kàddu yoo xam da koy sànni ci wàllu kër Serigne Touba bu ko defee itam buñ paree soo ko jox sunu jëwriñ Cheikh Abdoul Ahad Ndiaye mi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu addiye ji bu ko defee ñoom itam ñu leeral wàllu addiye ji nu mu demee ak nun ko fayee incha allah rabbi kon bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf sant leen sant jawrin bi sant ñoom Bamba ak ñëpp ñi nga xamante ñu ngi fi teew rek di sant yàlla aussi ndax yàlla may nañu ñu fekke ko te fekkee dafa am solo lool ñu war cee sant yàlla bu baax ndax am na ñu bari ñoo xam ne ndeysaan peut-être ñu ngi ci doon jox teg seen loxo te tey fekkewuñ ko ñu gën leen a ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko àjjana def lépp ngir ñun ñi nga xamante ñoo fi nekk ak ñi nga xamante ñoo ñëw ëllëg ñu yàgg koy fekke ngir liggéey bi nga xamante ne yàgg nañ koo tàmbale ba tey mu yegg si fii ci ay loxo yoo xamante ne def nañ ci liggéey yu am solo yàlla mën a def mu gën a continuer mën a gën a am réussite li tax ñuy war a ñaan loolu nag te ñun ñëpp ñu war cee taxaw mooy dafa nekk caabi joo xamante ne dafa am ñaari côté ndax tant ci côté culturel ak côté temporel kër gi dafa war a nar a jouer et rôle boo xam ne rôle bu am importance la su ma nee côté culturel dinaa leen ne spirituel la ba wax dinaa leen ne dina am nit ñu bëri ñoo xamante ñu ngi woon ci biir dëkk bi dinañ génn a fësal seeni liggéey ci Sëñ Touba. am nay nit ñoo xamante ne leer na ma fii ci koñ bi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci seeni àdduna yàlla mën na def ñu jaar fii ba soppeeku te loolu Sëñ Touba rek moo ko mënta yàq xam naa ne dina ko def. dina am nit ñu bëri ñoo xamante ne aussi nekkuñu fii sax te dinañ mën a jéggi si fii gis suñu culture dund ko 5 minutes wala 5 secondes sax commencé topp liggéeyu Sëñ Touba. donc côté boobu mën nañ cee gën a sant yàlla bu baax bu ñu demee ci côté temporel bi aussi lii da ngeen a génne benn caabi joo xamante ne mooy génn wone suñu identité ci biir dëkk bi. dinañu gën a jox benn gëdd boo xamante ne dinañ xam ne nii kat côté culturel bii ñu yor. au moins dinañ ñu ci xam ci benn côté bu am importance te loolu day faciliter suñu intégration donc kër gii ñu yor xam naa ne kenn xeebu ko waaye nañ ko gën a valoriser ndax dafa am rôle yoo xamante ne dina ko jouer ci communauté sénégalaise bu fii rôle bu am importance la ci njiitu dëkk bi dinañ ko xam société argentine bi dina ko xam donc moo gën a tax ñun ñu gën cee war a jàpp ñun ñëpp def ko kër goo xamante ne suñu kër la ñun ñëpp kenn ku nekk loo ci mën nga def ko et su ko defee kër gi gën a jëm kanam ñun ñëpp ñu góorgóorlu buñ jógee ci fii comme ni ko jawrin ñi lancé rek ñu jàpp ci lépp li nga xamante moo jëm ci côté économique bi mais bu ñu fàtte à chaque fois aussi côté administratif bi loolu dama ciy woote à chaque fois maanaam ñuy góorgóorlu des fois aussi ci li nga xamante ne mooy institutionnaliser daayira yeeg association yi te fonk ko ndax kayit yi day jàppale bu baax ci li nga xamante ne mooy futuru présent ak futuru li nga xamante ne mooy liggéey yu mel nii
ndax àdduna moo changé àdduna moo soppeeku te fii du Sénégal donc loolu lu am solo la xam naa ne yéen ñëpp yéen a ngi ci yoon wu leer yoon wu am solo mais nañ ci gën a góorgóorlu ñun ñëpp te ñu bañ a fàtte kenn ñun ñëpp ñu jàpp ko ñaanaale ñun ñëpp yàlla def jàmm def réussite ci li nga xamante ne ma kër gi ñu nekk kontaan naa bu baax a baax wax dëgg neex yàlla te xam naa ne yàlla dina gën a yokk xéwal yi ndax kër gi kër boo xamante ne kër Sëñ Touba la te kër Sëñ Touba du caaxaan ñu ngi leen di jaajëfal. am naa Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu commission finance bi incha allah bu ko defee mu leeral rek li nga xamante ni mooy àddiyee ji fi dugg ak nu mu duggee ak li nga xamante ni moom lañ ci def lépp ba bilan zéro bi nga xamante ni moom la jëwriñ di wax ni moom moo fi nekk mu leeral ñu ko mu leer ci mbokku taalibe yëpp kon bismillah Cheikh Abdoul Ahad. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar xam naa buñ jiitalee ci nuyoo bi rek jëmmi Serigne Touba ji fi toow muy sëñ Moudou Mbacké toftal ci sëñ Ngunda Fall mi nga xam ne moo fi teewal maam Cheikh Rahima Fall teg ci jëwriñ Serigne Mortala Sall di ñaan yàlla ñu jàppal ñu jottalil nu ko rek ci mboolem mbokki jullit yëpp yi nga xamante ne bii rek ñi ngi fi teew ak ñi teewut ak mboolem koo xamante ne bii ne mu ngi dégg sunu kàddu xam naa day mel ni rek briefing rek lañ ciy daal di def comme noonu nga xam ne noonu la ko sëñ Bamba junje ci côté bi nga xamante ne bii ne mooy li nga xam ne moo doonan addiye ji nga xam ne moom moo jënd kër Sëñ Touba gi xam naa dañu leen koy fàttali sax ndax kenn ku ne xamoon na ko waaye nag ku ne xam na ne kër gi bi nga xamante ne bii ne suñu borom dogal nañu waxaa leen ko dañoo juboo nag moom ci $140,000 mooy li nga xamante ne bii ne moom la ñu jënde woon kër gi $140,000 bi ñu ko jëndee $140,000 yi ba pare it ku ne xam na ne maanaam kër moom muy fii di Sénégal day am frais yoo xamante ne bii ne daf cay amaat ci biir frais yooyu nag moo demaatoon ba toll ci $11,000 yoo xamante ne bii ne le 31 janvier bii nga xamante ne bii ne moo jàll ci lañ ko door a dem mottali ji loolee ngir maanaam ñu mën noo jox caabi yi kon xam naa laaj yi nga xamante ne bii ne moo fi mas a jaar comme noonu ñu ko waxee rek ndax yëf yi moom ab liggéey la boo xamante ne bii ne lu yàgg la moom ndax ñun ñëpp dañoo ñëw fekk ko fi daanaka mën na noo wax ne ñun ñi fi toog ñëpp kenn koo xam ne ku bokkan ci ñi ko sanc la amul kon ña nga xam ne ñoo ko sancan ñenn ñi comme ni ko sëñ Moussa waxee léegi jiitu ji nen ñeneen ñi nga xamante ne bii ne maanaam nekkatuñu fi aussi ñi ngi ci yeneen i réew nun ñiit suñu borom dina dogal moom ala kulli xaalin ñaanuñu yàlla maanaam moom faatoo ci réew mi nde dinañu ci jógee delluwaat Sénégal bàyyi ko ci yeneen loxo yoo xamante ne bii ne ñoo koy liggéey wala yeneen mbokki taalibe yoo xamante ne bii ne aussi gën a doon ay jeunes gën a doon ay gone moo xam suñuy doom lay doon wala suñuy rak ñooy ñëwaat ñoom itamit continuer ko maanaam mbir la moo xamante ni bii ne rek continuité lay doon kon nañu ñaan kenn ku ci nekk rek fa nga xam ne fa nga toll ak jamono ba nga fay toll nga marqué sa empreinte marqué empreinte bi nag mooy lépp loo xamante ni bii ne lu ñu woote la nga fexey dugal ci sa addiya lépp loo xamante ni bii ne jëf la nga fas yéene caa jëf fa nga xamante ni bii ne fa nga toll ndax moom mbiram Serigne Touba moom li ñuy wax toujours rek paanab dax la nu waay tàbbee rek noonu nga ci nii ne te kenn ku ci nekk nag na nga xam ne lu waay jëf jëfaloo ko ma sàmba jëfaloo ko ma demba xañ na nag jëmmi laaj moom doon na mbir moo xamante ni bii ne mu metti la wax dëgg yàlla waaye bi nga xamante ni bii ne lii sotti na tey jii mboolem ñi nga xamante ni bii ne dañ doon joxe dañoo mujj bëgg ndax feeñ na ci réunion bii nga xam ne moom la ñuy def bari ki démb mbokki taalibe yi dégg naa fa kàddu yu ñuy wax ci lu demee noonu di wax ne maanaam fi mu ne moom amatutu lay lu ngeen nu laajat dana joxe ndax xam nañ ne la ngeen doon laaj am na fa ngeen ko dugal ba pare kon rek li ci am solo moom mooy kenn ku ne xam ne mboolem lanu doon laaj ak lépp li nga xam ne moo ci aman dugg na ci kër Sëñ Touba gi ni ngeen gisee kër Sëñ Touba gi nag it fii mu ne ku ne xam na ne du kër goo xam ne terrain la bees bu ñu defar wala dara kër la goo xam ne comme ni ngeen ko gisee di ngeen gis film yi maanaam kër la goo xam ne mën nañoo wax ne dafa nekk en état de l'élaboration loolu nag ni ñu koy waxee ci tubaab mooy maanaam état bi ni mu mel doonul loo xam ne moo méngoo ak kër Serigne Touba kon ñu jaajuwaaj takk laxasaay yi xam ne maanaam noo ngi door a commencé na ko jëwriñ di waxee rek départ gu nu moom kon nag sas yooyu nga xamante ne bii ne moom la sëñ Bamba di wax léegi mu jëm ci maanaam assemblée générale bi incha allahu taala war a tombeeg le 19 buñ ca yeggeeg jàmm kenn ku ci nekk ne ci góorgóorlu kemt lay kàttanam te xam ne mboolem lu fi waay joxe rek xaalis buy toog wala buñ dee taxawal moom amatul lu ñëw rek day daal dugg ci kër gi ba nga xamante ni bii ni kër gi incha allahu taala niñ ko bëggee yàlla dimbali nañu ci barke Serigne Touba ban amee ko nu raw noonu kon nun ñëpp rek nu gën a góorgóorluwaat gën a takkaat laxasaay yi te xam ne fii ma xam ne moom la ñuy waxee ak yéen à l'instant te li ñu fi dese ci xaalis boo xam ne xaalis yëpp Serigne Touba la $60 ci la toll kon bi ñu fayee kër gi ba lépp jàll rek $60 donc mooy li nga xam ne moo fi nekk tey ci keesu kër Serigne Touba gi nga xam ne moo jëm ci liggéeyub kër Serigne Touba kon nu jaajuwaat kenn ku ne xam ne addiya yi moom fu waay mën a toll rek fi mu nekk nii na dox jëm ca comme ni mu leen ko junje léegi sëñ Bamba maanaam
finance moom ubbiwaat nañ seen i buntu ci ñi nga xam ne pour yombalaat leen ko ci wàllu joxe gi amaan na jikki joxe ndoo 50 000 yi mën naa am dina diis waaye nag kenn ku ci nekk rek nga xam ne saa boo bëggee avance loo bëgg avance ak nu mu mën a doon rek man ngaa aserkaaru ci ñi nga xamante ne bii ne ñoo ko yor yaakaar naa ne képp koo xam ne ñëw nga ci sëñ Amsa Gaye wala sëñ Maam Xaas mbaa nga ñëw ci sëñ Alsaan Jaw wala nga ñëw ci man mi koo ci déggante rek incha allahu taala moom dinañ ko jël bindal la ko à part ñu dox jëm ca ba muñ cay yegg rek mën naa bañ a diis ci kenn kon xam naa kàddu yi mi ngi bëgg a gudd ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen soññaar rek di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. kàddu yi am na solo leer na nañ kon ñu xam ne rek li fi des ci addiya jëm ci kër Sëñ Tuubaa gi $60 la kon nag ñu jaayuwaat te xam ni liggéey bi moom comme ni ko jëwrin yëpp waxee rek day soog a tàmbali. jëwrin mu ngi soññ itam mbokk taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi te demuñu ci géej ga ñuy teew ci daayira bi nañuy teew ci daayira bi ndax daayira bi xëy na jamono yi boo fi dikkee xëy na day xaw a wér lool kon nag jëwrin mu ngi ciy soññe bu baax a baax ñi nga xam dañoo ne ca géej ga nag ñooñu moom dañ leen di comprendre ndax buñ dikkaatee nekkaat ci liggéey bi waaye ñi nga xam ñu ngi ci biir réew mi daal nañuy teew ci daayira yi te incha allah rabbi lépp loo xamante ni bëgg nañ koo dugal ci liggéey Sëñ Tuubaa liggéey kër Sëñ Tuubaa gi mën nañoo tàmbali incha allah rabbi